أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا دعوت برا من مكرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا كون بكل في اليوم توسعة حتى يقيم لدين الله أركانا ربيتني فالتاب للعام يا سمدي إدمان خير وإسعادا وإسكانا ربيتني بعديت عام وتربية عن يوم تربية إذ جعت صديانا مكنتني بعد ضيق سقط لي عللا موسع بعدما خديقت عريانا ناجيتك اليوم يا من أمس كرمني وسقط لليوم إيخانا وبرهانا اجرب قلوب النصارى يا خدير إلى نصري ورد لي من قد عز أوهانا بكونك الواحد القهار منفردا لقردانا على بشراي إدمانا نبهتني أمسيتا بأن أرى عجبا أنت البديع الذي ما زال رحمانا يسرت لي أمسي لليوم توسعة بأولاسم ما ترداه إنسانا آويتني بعدما داخل فؤاد وزن فسرمدا ليرى جنا وإنسانا أسلمت وجهي إلى
اليوم ساخدا لمن غدوت له كعبا وعسانا دامدادي قدا عجيل خدمة من تبشير درر الأعداء أنسانا محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعو تبيانا وجه صلاة بتالي من له أبدا ولي بيانا وآمي كفرشانا حملتني ربي بيت تكريم دونانا في البر والبحر زيد رزقا وتكلانا ملكني العام يا وهاب فوق رجاء والترد وليا داء ومسلانا لجد بريخ على طيب وقني ما لستر داوي إصرارا وإعلانا ناجيت برا رحيما مخنيا وله أمري فويد أرجو نصره الآن أشكر شكري واسع لينا وخدا يا واسعا مخنيا ما سال ديانا هب لي بكونك وابا منايا معا حتى أكون بما الخيب ريانا مكن واسع ومكسي جعل بتوسعة كليلة الخدر يا فعيانا فيك جعل المكسدا فنين بلا سلال وكملا بيا آيانا فأحيانا يسر لي الخير واسمني وسد رشدي يا نافعا لم يزل برا ومنانا إليك قلبي وجوز ماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وأنانا لجد بالخويا ذوي الإيمان في عجل حتى تبصر من قد كان أزنانا بكونك القاهر الجبار روتنا tànk yi nga xam ne ñoom lañ fekk ñu bëgg liggéeyal yàlla torop nag ñu ànd ceeg ñoom parce que bis bii nii ñun ñu ngi ko tàmbali 2013 lañ ko tàmbali woon 2013 lañ ko tàmbali woon amaana ci benn la ba yàlla dogal fi mu toll nii chaque année ñu di ko man di ko def yàlla duñu may kàttan duñu may pexe ñu di ko ci def defuñu ko nag ngir daayira defuñu ko ngir dara dañ ko def ngir ànd ngir liggéeyal yàlla sama borom loolu dong lañ ci jublu woon
moo tax kullu fu waay jógee rek boo ñëwee rek ci bés bi nga bokk ndax dañ ciy woo ku ne képp ku bëgg a liggéeyal yàlla rek ñu ngi la ciy woo parce que ñun ci loolu lañ nekk moo tax tey moo waral bés bii nii boo wax tax na tamit bu ndogu jotee weeru koor dañuy def chaque jour ñuy def ay ndogu di ko jox jaam ñi nga xamante ni dañuy nekk si bërëb bi di guddee wàcc te amaana balaa ñoo yegg seen kër tamit mu guddi moo tax ñu leen di tabu tamit si koñ yi di leen jox xéewal yi pour ñu mën a dog seenu koor balaa ñuy yegg seen kër su ko defee ñu mën a yeggale li nga xam ne moo def seen ndog loolu nag ñu ngi koy nàmpe suñu maam Cheikh Ibra parce que ñun moom mooy suñu bunt suñu diggante ak suñu borom parce que ñun moom lañ xam te moom lañ doyloo tamit te moom mooy suñu bunt ci yàlla mooy suñu wasila waaw moo tax ñuy roy nag ci ndigalam parce que moom bañ nee weeru koor tamit moom daf ne woon moom mu ngi saxoo ci togg joxe ñam te ñun loolu lañ saxoo moo tax boo demee fii ba Touba chaque àjjuma ñu ngi togg ndog yi di ko joxe ba weeru koor bi mat ñu nit ñi nga xamante ni yàlla suñu borom def na ñun suñu loxo jotewul ñu def ba Touba te fépp foo joxe berne foofu yaakaar naa ni Touba la ci yow si nga yëg ko moo tax ñu di ko def fii ci nga xamante ni fii Mbour si ginnaaw raay maanaam ginnaaw raay sax Grand Mbour ñu di ko fi jëmmal te boo wëree àdduna bi yëpp foo wër rek bopp koñ boo wër rek ñu ngi fay berne di ko joxe ay ndog moo waral tamit ñu nit ñu di ko def fii ñi nga xam ne mooy Grand Mbour ñu ànd ceeg mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo leen fekk ñu bëgg yàlla te boo leen ñi boo xoolee lépp ay ndaw lañ am na leneen loo xam ne moom nañ ko def mais xoolal dañoo ñëw bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàpp ci liggéey bi parce que liggéey bii nii nekkul la ñun ñooy fay yàlla moom mooy fay parce que ñàkk jariñu lañ lépp lu fi waaye def sa ñàkk yow lañ ko fay keneen pour ñu ko def moo tax ko ñu ciy woo kulluhum nag ñu ciy woo ñëpp nag lii nag moom mu ngi nekk loo xamante ni nii kat dañ ne joxe ñam moo gën li nga xamante ni nii kat julli la wala muy woor benn doomu aadama mu dox ba xiif nga jox ko lekk moom moo gën julli moom moo gën woor ñun nag amaana nag yàlla dafa ñoo def ñu doon ay Baay Faal lañ te ci la ñuy sax ba xëy dee Baay Faal googu nag dafa am loo xamante ni nii moom la représenté Baay Faal nekkul ne da ngay ñëw tilim wala nga ñàkk bëgg sa bopp wala nga ñàkk bañ a doon noobu parce que Baay Faal noobu la ñun dañoo suñu Baay Faal gi dañ ciy set bëgg ci suñu bopp bëgg ci kull koo xamante ne mu ñu koy bëgg la te kuñ ci gis tamit nga bëgg ko dinañ ne la kat Baay Faal lii la te Baay Faal kat mooy liggéeyal yàlla parce que dañ ne liggéey ba pare doo ko jaamu yàlla te ñun ne liggéeyal yàlla moom moo ñu tax a jóg parce que suñu maam Cheikh Ibra moom da doon liggéeyal yàlla di jël ñaxam di ci boole di ko defal yàlla te ñun li ñu def dañ koy def nag te yàlla rek tax ñu ngi ciy woo kulluhum nag ku ñu ci mën a dimbali ñi ci jàpp ñu ànd liggéeyal yàlla ñu toog lañ ciy woo mais defuñu ko ngir doomu aadama ngir gis sar wala ngir leneen ak leneen waaw soxla nañ ci nag ndimbal mais ndimbal loolu nag dañ koy soxla ko boo ñuy dimbali tamit dimbali sa bopp la parce que ñun kuy liggéeyal yàlla rek ñun bëgg nañ tamit nga ñëw ci liggéey bi waaw buñ amee nag koo xamante ni mën nañu di ci teg loxo chaque année ñun ñu ngi koy jëmmal fii nii bañ nañ ko ba dañ koo defal kees sax di ko def safar gi tamit dañ koy la même chose dañ koy taxawal nii bu weer wi teroo dañ koy def ba bésub màggal ay berne lañ koy def suba ba ngoon dina am benn bés boo xam ne dañ ko ci jàpp comme nii bés bi nga xam ne mooy mujj ci safar gi dañ koy def safar bu yaatu di togg añ reer ndékki buñ paree ñu ñaanalante fasalante àndandoo takk lépp dem jëbbal ko suñu borom ñi nga xamante ni moom moo nekk muy Serigne Touba ñi nga xam ne moom la ñuy fekk ci Touba moom la ñuy dem jëbbal lépp waaw boole suñu ñàkk ak suñu lépp def ñu ngi koy def nag te yàlla rek tax na ñu ngi ciy woo kulluhum lañ ciy woo kulluhum ñun ñii ñëpp ay ndaw lañ nag suñu baay jëwriñ nag ne le suñu baay jëwriñ moo taxaw ne le baay jiili moom moo nekk jëwriñ ñu amee mooy kafe gi ñi fi nekk ñëpp waa wàññi lañ bokk yàlla nag daf ma cee jiital rek waaye noonu ñoom ñëpp mate nañ lépp nag waaye loo gis nag dafa am njiit moo tax ñu jiital na ci mais amaana ñoom ñii sax am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo ma ci mag mais lépp dañoo àndandoo rek doon benn say rek ngir liggéeyal yàlla wala lañ ci jublu waaw loolu daal moo nekk li nga xamante ni moo nañ ko ci barkeelu waaw xam ne fii mooy axlu café Grand Mbour jëf jël liggéeyal yàlla jërëjëf